Battle TV, Battle TV, la chaîne du peuple. wax nag président def na lii lu baax gouvernement bi def na lii lu baax teg na jéego yii fanqal nañu lii doon lor askan wi mu ngi mooñ lii lu nar a baax la ci askan wi mën ngeen ko wax ñu dégg leen te du leen ci xastante te du leen ci saagante pour xuloo il faut 2 personnes bu kenn dee wax loolu wolof xontu la koy wax xontu nag xontu mënuñu tere kenn mu xontu waaye mën nañoo bañ a fekk ci kenn ci xontu ba mu doon xuloo ba ñuy déconcentré ci li ñu war a nekk di distraire ci li ñu nekk di liggéey dans cette perspective l'action de tous ceux qui défendent le gouvernement et le président de la République, quel que soit ci anam yu ñu koy defee, elle est complémentaire. Elle est complémentaire. Benn adversaire ngeen am, c'est l'opposition. Mais même opposition boobu, elle doit avoir dans une démocratie voix au chapitre. Opposition dañ koy respecter parce que c'est les futurs gouvernants. Nous avons été dans l'opposition. Il faudrait pas